mbooleem imam bu fi nekk ak seeni njaboot. Omar xanaa ni nga ubbee doy na sëkk waaye comme ñun dafa am rek temps buñ fi war a def te bis bi suñ ko moom lépp ñu bokk ci lool dana rafet rek suñu joxe kàddu gi ñu jibal rek suñu cant ñu feeñal suñu cant dellu fet liwaa suñu ndénkaane suñu bopp waaye ci suñu njaboot. Cheikh Ibrahima ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar ñu ngi lay ndokkel di ñaanal sa bépp njaboot gannaaw buñ la ñaanalee say dëkkandoor say rakk say ñëpp ñu xam ne daal yàlla boole na ak ñoom ci liggéey bi ak ci dëkk bi ñu ngi leen di ndokkel ci ànd gi ñu ànd ak yow ku mel ni maam Thierno ku mel ni Mbaye Sarak ak mboolem njaboot gi daal ñu ngi leen di nuyu ñoom tamit di nuyu kilifa yi la fekk la si ñu ngi koy wax léegi maag baabu mi ci am gi loolu di war bari maanaam bari gi loolu di war a bari loolu dafa war a sax dafa war a yoddooleeku te dafa war a sax ci fekk lante gu mel nii mboolem kilifa yi nga xam ne nag sax bokk nañ ci kilifa yu mag yi ci alu bi ndax lii bu amee rek jitaay la bu xam ne dañ ci war a profité yeewaat njaboot gi bu baax a baax a baax xamal leen dëgg-dëgg mbir mi ñi ko mën a taxawee te xam ne ci ron Cheikh Moussa la ñu juddu yaru ci màgg ci ba tey jii ñu nekk mag yu naan ñii ñu ngi màggat si ñooñu pour nga jot leen du yomb waaye déglu leen mooy li la war ñooñu di fekke jitaay yu mel nii di wax démb xale yi bañ dégg ko te seen nopp te mu dugg ci seen xol te ñu jëfee ko am na ci solo waaye na am ngeen ci kenn tey ngeen fekk si ko ci këram muy ko xam ne ci Cheikh Moussa la juddu ci la yaru ci la màgg ba tey jii ñu am lenn lu ñu fekkee ci carrière dooleem muy nit ku yàkkamte di ko xam ne ni bi muy war a am lii bi mu koy war a samp du tey bari na ku fi taxawal bis xëy na moo la waroon njëkk taxawal bis waaye bañ yàkkamti xaral lu nekk fa mu war a amee ak na mu mën a amee alhamdulilah dal googu ak yàkkamti xadi googu ñu ngi ko ci ndokkel bu baax su ko defee Cheikh Ibrahima jërëjëf yàlla dëgëral cër yi waaye yàlla yokk fan yi nga yàgg fi lool ak wér suñu Omar mi doon wax léegi samedi lañ tabaski dimanche altine ñuy def ay cant ci pencum Cheikh Moussa bundu kër Cheikh Moussa ñu ñëw ñu wax ma programme bi béykat rek bis muy ñëwaat fekk ma ci sama nekk di ma fàttaliwaat programme bi na ma thème bi it mooy xam yàlla ak silenciel ma ko rek mooy xam yàlla ak ndigal maa leen alhamdulilah ñun de am nañ thème ba noppi sax thème boobu mooy xam yàlla ñun li ñu Cheikh Moussa jox buñ koy wax te waxee ko nim ñu ko joxee waxee ko nam ko daan waxee digle ko nam ko daan digle tem la bopp léppi àdduna ak àllaaxira ci aju tënk na lépp dool si biiram muy dox ak mbokk muy dëkkandoor muy diggante ndey ak baay muy diggante xarit ak xarit diggante soxna ak borom këram diggante dëkkandoor lépp lu xam ne dafay tabax àdduna mu nekk dëkk bu am jàmm ak teraanga mu ngi ci loolu Cheikh Moussa joxoon lépp lu xam ne da lay tabaxal àllaaxira bu mucc ayib ba soo demee sa xel dal fa sa xol sedd fa mu ngi ci biir loolu Cheikh Moussa joxoon kon tem la daal bopp
mbir la moom ñun jox nañ ñu tem bopp lépp nga ci maa leen waaye nag dëgg nag comme jëmm dafa am loxo am tànk am buy dem nag naan diwa ngay dem waaye dafay am tànk am loxo am bët am nangam am nangam am nangam kon li ngeen def fa tabaarakallaa yàlla na ñaari thèmes yu ay waar yu am solo mën na leen ñàkk a xam yàlla moom musiba la daay tumarank loo doomu adama ci tey ak ëllëg ñàkk a topp ndigal day sànq nit ak ko mën a doon booy ndaw ñàkk kilifa gu lay digal ngay def xawma foo jëm kon ndaw moom ndigal nit lay topp xamagul yàlla day am nit ku xam ne mooy doon kilifaam mu koy digal muy def di ko tere muy bàyyi yàlla na nekk nag ku ko mérito mag ndigalal yàlla lay dégg te topp ko amatul nit ku koy digal wala di ko tere ndigal yàlla lay topp di ca dox di ko jëfee tere yàlla lay daw ñooy ñaar ku ci ñàkk kilifa gi wala ñàkk ngay topp ndigalal kilifa googu bàyyi yey tereem soo yeggee fa nga jëm da nga ne ngay dellusiwaat fi nga jóge woon te faat na ñu ngi leen koy bàyyi loo xel ma wax leen kàddu gu xam ne ñoom ci thème bi ñu joxe maa leen surtout ndigal maa leen Sëriñ Tuubaa de dafa am ku ma sa ñëw am lu muy am ku ma di jàng lenn ci wetam ba ci yàgg mu ne a'uuzu billahi mina seytaani rajiim ñu ne Sëriñ Tuubaa ne ko du la ci musalu la ci mu dellu waxaat a'uuzu billahi mina seytaani rajiim Sëriñ Tuubaa ne ko musalu la ci mu dellu ko waxaat ba muy ñetti yoon Sëriñ Tuubaa ne ko musalu la ci seytaane li lay musal ci moom mooy nga wuuteeg moom nag seytaane nee na dafa gental dëkkub ndigal sañ ci dëkkub tere soo bëgg a mucc ci moom da ngay dem yow nga sañ ci dëkkub ndigal gental dëkkub tere soo ko defee rek mucc ci seytaane ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax lu am solo la di dégg di jéem a am ndigal tëbul ko laaj ndax dafa am nee nañ benn ndongo dafa ñëw Sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg nga digal dama bëggoon nga digal ma dugg ci teen sama digal ma dugg ci teen bi sama digal ma dugg ci teen bi sama dugg ci Sëriñ Tuubaa ne ko duma la ko digal ndax dugg ci amul la njëriñ amul ma njëriñ am loo bëgg rek tax nga koy utee noonu waaye demal jaamu yàlla la digal xakk sa kooku ci topp ci dafa toll ci déglu ndigalal nit Sëriñ Tuubaa toll ci déglu ndigalal yàlla lu mu la digal rek yàlla la ko digal doxin woowu la ñu Cheikh Moussa indil te ndaw ñi ëpp ci solo waroon ci ëpp changé te ñoo ci ëpp changé tamit nag ndax lu tax xoolal jotaay bi ni mu day ñi wër ñi toog nii ñooy ñi wax mag ñi te boo leen di xool ñi ciy mag lool bariwuñu kon nga xam ne ëllëg Cheikh Moussa ay ndaw tey ñoo ci nekk te it ba mu woo it ñooñu la woo boobu mag ñaa ngi fi waaye dafa ne mag ñi lab nañ loolu moom suñu nopp laa ma ñam suñu nopp mag ñi lab nañ waaye nañ ma jox ndaw ñi ma defar leen kon ndaw ñi la woo moo tax si Ibrahima dama ko ne yow da ngaa am sens ndax moom dafa tëb rek moom jàpp ci ñi Cheikh Moussa woo alhamdulilah yàlla na ci am yéeneem def ru gi Cheikh Moussa yéene woon ci ñooñu liggéey lim fi liggéey tey dem bàyyi ñi fi bépp mag mu xam ne tey ndawal démb nga woon ci Cheikh Moussa des ak ndaw yi tey yàlla na yàlla may la ndam te ba noppi nga am sans sab bëggal ndaw yi tey li Cheikh Moussa bëggaloon ndaw yi démb yi
yow sant nga santal yàlla waaye yàlla nga ci am ndam tamit wallahi moos koo fi gis tey rek Cheikh Ibrahima mii mag la léegi waaye ci ndaw yi Cheikh Moussa yi la bokkoon waaw bi Cheikh Moussa yi woo ndaw ñi dafa bokkoon ci ndaw yi Cheikh Moussa woo ñi ko wisoon ñëpp bu ndee téeméer juróom-ñeent fukki yëpp ay ndaw la ñu woon koo fi gis tey muy mag it ndaw yi démb la woon ci Cheikh Moussa ñoo màgg nii dinam tey li tax nag may waxee nii mooy li may wax xanaa ku ko dégg te bokkut ci ëllu bi waaye ñi ma toogal ñi may xool bokk ak ñoom jotaay bi ñëpp tey ay taalibe Cheikh Moussa leen kon li may wax ñoom lay concerné su génnee keneen dégg ko it man maa ngi wax ak ñi ci baas bi suñ toogee fu xam ne ni ñii ñëw wax du taalibe Cheikh Moussa du ñu taalibe Cheikh Moussa ñu xam ni ñuy waxee ak ñoom waaye ay taalibe Cheikh Moussa la ñu nekkal te ay ndaw a ci ëpp te ndaw dafa laaj préparé dafa laaj nga waajal ko Cheikh Ibrahima lii mu am dul ku toppee ndawam ni ko neex ma ko may te damay wax ne yow ndaw li soo gisee mag mu am juróom benn fukk ñu bàyyi xel ndigal bu baax a baax a baax ñu bàyyi xel ndigal bu baax a baax a baax luñ la digal ki la war a digal su la digalee toppal Sëriñ Tuubaa mu ne lëndëm ak fajar la moom digal lu mu yàgg-yàgg ci leer la jëm lu dut ndigal leerug timis la lu mu yàgg-yàgg ci lëndëm la jëm nañ di bàyyi xel ndigal nañ di bàyyi xel ndigal te bul xeeb ki muy jógee ndax dem am na lu mu doon ci yow man nag xaw ma nag ne man diw laa gëm diw laa yaakaar te bu diglee doo topp bu teree doo bàyyi ñun de xamuñu ko ñun de kiñ topp dafa amoon kilifa te amoon ndigal te toppoon ndigal moom Cheikh Moussa moo ko may lépp lu mën a am koo gis tey ñoom it di ko ñëwee wala boo bëgg koy roy bëgg mel ni moom dafa toppoon Cheikh Moussa dégg ndigalam aussi te di ko jëfee maa ngi baaxee sama bopp kàddu yi te di ko baaxee jabootu tey gi sëñ Moussa Touré Cheikh Ndiaye ak Cheikh Sëriñ Xumam ak ñoom ñëpp seen ndaw lañ ñëw ci Cheikh Moussa comme ni ñu fi nekk nii waaye tey kuñ ci wooyee Cheikh Xuma nga kontaan kuñ ci ne yaay Cheikh Ndiaye nga kontaan kuñ ci ne yaay sëñ Moussa Touré nga kontaan kuñ ci ne yaay Cheikh Ibrahima nga kontaan waaye am na keneen ku ñu tuddee rek nga summi suma ba jàppante ak moom kon nag ndaw ñi lu ñuy may mag gu mucc ayib yàlla nañ ci dox yàlla nañ ci dox bu ñu doxee nañu bëggee ndaw bëgg-bëgg la am dangay xaar ñu yee la teg la ci yoon waaye doxee rekk ni nga bëggee day waral nga yegg am réccu da ngay bàyyi bañ yee la ci say nelaw teg la ci yoon wi nga xam ne soo yeggee fa yoon wa jëm sa xol sedd loolu du yow mii dem yaa ko xam ki la ci teg ko xam ndaw lu ne ka koy yar koo xam fam ko jëmee yow xamoo fi nga jëm loolu nag koy bàyyi loo xel ñëpp kàddu yi gudd na sax wax dëgg yàlla nuyoo rek sant rek xëy na moom la ñu santoon waaye ñun dafa am lu fees si ñun lu xam ne nii daf ñu indil tiitaange ci njabootu tey bi ku la naxu dit ne la am na yoon wu ku fa jaar soo yeggee sa xol di set ku la naxu laa wax ne la am na melokaanu xam ne ku ko awit doo egg wala soo yeggee sa xol di set ku lay nax nag daf lay wax lu la neex rek
neen tey nag damay wax ne ki la fekk ci nelaw bay xëral mu bàyyi la fa kooku nga gën a fonk kooku nga gën a kooku mooy sa waay waaye ki lay yee ci nelaw yooyu te sa morom dem nañ jàngi sa morom dem nañ liggéey sa morom dem nañ xëy nelaw yu neex yooyu nga nekk ki ñëw di la ci fëgg ak teraanga jëm la yéene kooku da nga koy mere ki naan bàyyi laan ko mu nelaw kooku ngay bëgg waxam sax te boo ko kooku te suñu la bàyyee nga nelaw say morom ma ngay jàngi dinañ la raw say morom ma ngay xëy liggéey dinañ la raw nañ ñu bàyyi xel bu ñu seet ki ñuy wax li ñu neex nañ déglu ki ñuy wax li ñuy jëriñ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh